ay bis ci gannaaw sama benn rakk bu jigéen ñëw na ci man déedéet mu woo ma daal di ma wax lu muy dund ndeysaan taarixam daw na yaram dinaa dugg ci biir nag ndeysaan dafa tegle jafe-jafe yi ab daw làqu la woon mu am ay jafe-jafe ci biir sëyam ay jafe-jafe xaalis teg ci doomam feebar mu ni foofu mu toll dara safatu ko mënatul dara kañ la jafe-jafe yi di jeex amatuma yaakaar ku may jàppale ci biir waxtaan bi ma fàttaliku ko ay laaya ci biir alxuraan yàlla nee na ci alxuraan wa bashiri sabirin joxal xibaar yu neex ñooñu di muñ bashara mooy joxe xibaar yu neex looloo tax reetaan ci benn baat bi la jóge ci làkku arab lu yéeme la ndax kooku di muñ dañuy ñëw jox ko yaakaar duñu wax mukk dalal góor duñu wax mukk xibaar bu neex dañuy yëg ni kooku am jafe-jafe dañoo war a def mu am yaakaar loolu dara nekku ci alquran daf ko juutal wa bashir wax leen ni am nañ wërsëg wax leen ni seeni mbir dina baax wa bashiri sabirin te fii wax ji lu yomb la suñ ci xalaatee tuuti ñooñu am ay jafe-jafe ba pare di muñ yàlla da leen yëkkati ci kaw yàlla da leen tànnal boppam ñoom ñooy ñu gën a am daraja ci ñun ñoom ñooy ñi ñu tànn lu sunu yonente sallallahu alayhi wasallam wax bu yàlla bëggee nit daf koy jox ay jafe-jafe ay metit inna allaha taala iza ahabba qawman ibtalaahum nu yàlla gën a bëggee nit mu koy gën a jox ay jafe-jafe ci beneen xadis ñooñu di gën a am ay jafe-jafe mooy yonente yi ak ñi leen gën a jege ak ñu leen gën a jege wa bashir dafay wëlbati xel yi boo leen amee jafe-jafe jóge ci bii dem ci beneen bu leen musiba wëree balaa ngeen di jooy di am naqar wëlbati leen ko yàlla moo leen tànn